بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة والأخوات، أيها المريدون والمريدات، أحييكم تحية الإسلام وأشكركم على هذه المبادرة الطيبة وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ni ma ko waxee léegi bokki jullit yi góor yi jigéen yi ak bokki taalibe yi maa ngi nuyu ñëpp di leen nuyu ak di leen ziar di sant bu baax a baax. yaakaar naa ne tey jii suñ xool seddati na bu baax a baax ndax lii la ñu waajaloon ca gàmmu nga ñu wax ko ma mayoon ko ci xol bu sedd waaye loolee xol bu sedd rek lan ciy jëlee waat ndax lii dajal bi muy siyaare bi am na yaar yu ci aju. lenn li ndigalul sëriñ Tuubaa la lenn li sëñ Tuubaa dig ko ña daan siyaare si te loolu lépp ñu ngi ci biir ndax li ngeen def sëñ Tuubaa rek a tax ngeen def kon loolee muy wax yéen ñi yéen a tax mu wax ñun ñii noo dox ndax dane surman tuhib wa in saxtat bika daaru wa xaala min doonihi sahlun wa amaar laa yamna'annaka bu'dun min ziyaaratihi ilal muhibba liman yahwaahu. kon loolu taalibe ak sëriñ bi tax sëriñ bi wax ko sur yow taalibe na nga siyaar man tuhib kan la sopp sëriñam wa in saxtat bika daaru doonte këram def ko soxla dootu ci kër ko sori lañ waxaale min doonihi sahlun wa amaar dootu ci diggante yoon bi dafa am ay jafe-jafe am yi ngab am lu ne moom la tey na nga dem siyaare loolu kon mooy yéen ñi am na ci ñu fu sori lañ jóge am na ci ñuy fañ jaar du yomb nekk kon mu dëppoo loolu sëriñ bi wax foofu ne laa yamna'annaka bu'dun min ziyaarati yi sori nga bugg tee nga ziyaare innal muhibba kooku di taalibe bi bee ko moom sa waaw liman yahwaahu hawaahu sëriñ bi moom nee na taalibe bi dafay dem di ziyaare ci sëriñ loolu la sëriñ Tuubaa wax loolu it moom ngeen def tey jii loolee ba mu nekkee foog laa nekk ñaka laa dem di ko siyaare bi mu ca Kànnaar ga Kiyee nag Njaari nag fépp ca la waaye ni innal lazina ilaa sa saara xat xasado siyaare bi faara koo daara yi neew saara ñi nga xam ne dañoo pour di ñëw di ma siyaare si dañoo takkale ko bàkkaar adduna kalaaf kon daje boobee mooy bu tey jii ndax moom moo ko wax te loolu ngeen def te sëñ Tuubaa tax ngeen def ko kon loolee mu wax dama caa daal di am lu wóor lu mu wóor ci ni loolee moo xam na kon nag mën na sant yàlla bu baax suñ bëgg-bëgg moom dara li sëñ Tuubaa digle ñu ne ci ak lu bëgg la lu def lu ne nan fexe ba mu tolloo la sëñ Tuubaa bëgg rek nu lay caloo loolu nag ban àndee ba fi mu tolloo caloo rek mosu leen koo wàcc mosu leen koo faata wàcc waaw kon nag yal na leen ci sëñ Tuubaa sàmmal boppam bu baax defal leen xéewal bu baax xéewal bu wér daal naa leen di ñaanal leen la ci des lépp yéen a su ngeen ko defee jox leen ko kenn ku dul sëñ Tuubaa seen wér sëñ Tuubaa ngeen ko jox seen alal la ngeen jàppale sëñ Tuubaa ngeen ko yéene moom ngeen ko jox waaw kon nag wax ji jërul bari dem na jërul bari lii daal am naa ci kóol fi ku ni mu wóor ni loolu ñu def te sëñ Tuubaa wax ko am nañ ko ci kon nag jërë ngeen jëf coow li jërul bari salli wa salliman ya ilahi على الذي صليت حسب الله
والآل والصحب ذوي الرضوان يا مغنيا أغنى عن الحدوان يا خير من ناجى ومن يراقب صل على نجم منير ساقب وآله وصحبه مع السلام وللجنان ليهب خير الكلام لوجهك الكريم هب لي للجنان ذكرك بالقرآن طيب جنان وصليا على الذي حاس اتباع المصطفى والمنتقى والمجتبى وسلما والآل والصحابة وبسخاء أخجل الصحابة وبي أبشر كل عام وسنة من بي يريد من تعالى عن سنة وبكتابتي يا ربي كل متعلع لوجه الرب وبكلامي وبالإشارة اهد مريدا يطلب الإنارة يا من يقول لي ما أختار سل لي للجنان ذكرك بالقرآن طيب جنان وسليا على الذي حاس اتباع المصطفى والمنتقى والمجتبى وسلما والآل والصحابة وبسخاء أخجل الصحابة وبي أبشر كل عام وسنة من بي يريد من تعالى عن سنة وبكتابتي يا ربي كل متعلع لوجه الرب وبكلامي وبالإشارة اهد مريدا يطلب الإنارة يا من يقول لي ما أختار صل